non dafa benn coalition bu juddu benn coalition bu juddu pour mën a am cohabitation ak nguur gi nii ci élection législative yi di ñëw mais coalition bi ma ko seetaanee xool ñu ko tëgg non dama ree bay bëgg a dee yàlla xam na ko dama ne non vraiment non ay ree daf ma jàpp quoi c'est-à-dire les prédateurs ñi nga xamante ni ñoo mës a yàq alal askan wi maam warkat yi gën a mag ci Sénégal ñoo dajaloo ñi nga xam te ni fu Sénégal yegg tey bañ egg ci 20 pays les plus pauvres au monde ñi nga xam te ni ñoo ko fa yóbbu ñoo dajaloo pour def benn coalition ñu tuddee ko xama naka démocrate mooy ñi nga xam te ni dañoo sosoo ci Ablaye Wade waaye PDS ñëwul bokk ci PDS bokku ci ñëwul bokk parce que ñii ñëpp maanaam ñi dajaloo nii mooy ñi wor PDS maanaam ñoom dañoo wor PDS wor Ablaye Wade maanaam muy waa APR ak waa kër Idrissa Seck ak ñi nga xam te ne ay ministre Ablaye Wade la ñu woon te ñu njëkk a war Ablaye Wade Ablaye Wade bi mu fiy jógee dafa bàyyi gouvernement mais gouvernement bi mu fi bàyyi ñëpp dañ koo war ba mu des Aïda Mbodj Habib Sy Bara Gaye Madické Niang Karim Wade ñooñu ñooy gouvernement bi mujj am ñooñu ñooy ñi des ñi nga xam te ni waruñu ko ñi nga xam te ni demuñu ci Macky Sall ñi ci des ñëpp dañ koo wor ba bay suuxlu PDS sax ba bu PDS defee yenn position yi ñu taxaw dal ci kaw PDS workat yooyu noonu ñoo dajaloo def benn coalition yooyu yaay neen dañuy dem pour am def cohabitation bi assemblée nationale muy APR Idrissa Seck ak ñeneen ñoo ñu ni 40 partis xam nga Sénégal nag taxaw ni 40 partis au mouvement wala 100 partis au mouvement dafa yomb parce que boo taxawee dañ naan coalition de 40 partis au mouvement génnee nañ ko lancé ko si Sénégal sax presque yëguñ ko mais gis naa presse internationale bind ko mais dama di limal rek seen photo bi ma gis ñi nga xam te ne ñoom laa gis ca photo ba photo bii ngeen di gis nii ñi fi nekk peut-être boo yu bëri xamuñ leen Thérèse Faye mi ngi ci Thérèse Faye mi nga xam te ni ci gouvernement bu mujj bu Macky Sall bii nii la bokk Babacar Gaye ministre Abdoulaye Wade la woon maanaam kooku bokk na ci ñi gën a bañ Ousmane Sonko gouvernement bi amul lu mu deful amul lu mu leen sosolul amul lu mu waxul ci presse bi Babacar Gaye xam ngeen ko père Babacar Gaye ministre Abdoulaye Wade la woon Omar Sarr bokk ci ñi war Abdoulaye Wade Omar Sarr moom la Abdoulaye Wade gënoon wóolu jox ko PDS pour mu téyel ko bi mu fiy dem Diagne Fada non coalition bi laay doon bu bees bii di bëgg nee nañ dañoo bëgg am cohabitation biir assemblée nationale Moussa Sy maire parcelle bi woon tamit falo Macky Sall falo doog ba ko Macky falee loolu ruux kenn déggatu ko mu toog di lekk xaalisam Serigne Mbacké Ndiaye ci coalition bi la bokk Moussa Sy Xofoor ak Diagne Fada ñu ci des sax xawma leen mais gis naa benn député APR nee na nañ fexe ba dem jëli taas dem jëli neen ñu dem jëli kii ni ko sax journaliste bi damay fàtte tur bi te mu nekkoon TFM neen nañ ko jëli aussi pour imposer cohabitation mais dama leen a xool non ay ree daf ma jàpp quoi yàlla xam na ko ñii nga xamante ni ñoo yàq askan wi ñoo yàq Sénégal fexe ba Sénégal nekk ci les 20 pays les plus pauvres au monde ñoom ñoo bëgg a gagner élection législative yi di ñëw yee yaay nee nañ ko def assemblée nationale ñoom Serigne Mbacké Ndiaye non c'est que Sénégal neex na Sénégal farce la. man seen costume yi may njëkk a faj quoi seen costume yi moom mooy njëkk a faj quoi seen costume yi ni ñi xamuñ ni yàlla xam na ni jamono da leen a passé maam àdduna bi ni muy doxee da leen a dépassé ñoom ils n'ont rien compris comprendre ñu dara ñi nee na dañoo bëgg a def cohabitation ak ñi fi nekk